gis nga mbokk yi tarbiya am na mooy jël ay tur yàlla di karuushin ak karuushin sa karuushin ba karuushin mooy talsam yooyu ne ci ay at doo gis dara. léeg-léeg ñàkk barke bokk na ci ñàkk ndigal bokk na ci waaye mbokk yi wallahi nit ki mën na am alal te sa nelaw guddi du yàqu. nit ki mën na am alal te nelaw guddeem du yàqu. maam Samba maa ngi jégalu wayjuru Cheikh Alpha Hamma ba doon wax ne góor waru toog guddi di wirdu ngir alal buntu la lu yomb la aw ma ko de dama leen di wax yoruma de ab miskin la waaye ay yoon a ngi fi yoon yoo xam ne yu gaaw la te li nga ci am xalaalan tayyiban lay doon doo ci sonn doo ci nekk di ci daw waxtu bi ñuy dund waxtu automatique la bu njëkk mag ñi amoon nañu jot di def ay turu yàlla topp ko ay fukk at ci àll ci benn tur yàlla loolu xewi na yooyu xewi na li xew mooy fëgg léegi nga gis léegi man de loolu laa leen di jox duma leen jox lu yàgg de déedéet duma leen jox mukk loo xam ne di ngeen ci nekk di ci nekk déedéet man li ma leen di jox jooni la ay ndaw ngeen loolu ngeen soxla tey bu ngeen amee alal man may noppal ndax talibé bi ñu bëgg mu ñëw ba Madinatu Jeylaani kenn ci yéen mën na ko def te seen yéene ëpp na loolu gàmmu gi ku nekk ci yéen ñi fi teew yéeneem mooy financé ko ci moyen boppam ku fi toog ci yéen loolu mooy xalaatam donc bu ko defee pour am alal dinaa leen jox ñeenti aaya yoo xam ne waxtu bu leen neex loolu sax bëri na daanaka am na di gën a kii de waaw rapide am na plus rapide am na waaw am na bu gën a gaaw péage ak gisoo dañuy naan booy bi fan lay jëlee xaalis booy bi kan moo nekk ci gannaaw booy bi nangam li ñu doon wax ci wéyu bi yëpp na ma koy dégg day soppi xaalis booy bi ay kii ay nangam dem nañ ba wesseer la maa ngi jégalu ci tudd gi sax dañ ma ci bloqué ndax ñu ngi xool man daal fan lay amee yoon 47 millions ni mu ko mën a defee mi ngi dem di ñëw fan lay amee xaalis wallahi yëg naa ne ay nit ak may topp minute par minute seconde par seconde waaye nag dofuma jënd jàpp alal jaruma dara alal jaraluma ma ñàkk sama ngor déedéet ñaanuma yàlla jël lu mel ni 15 ci lu xaraam di ko dugal suñu biir di ko jox jabar di ko jox ummatu Muhammad bu ma dajeeg Cheikh Mouhidine yawmal qiyaama lan laa koy wax ana lan laa koy wax donc am na waaw bii ma jox leen ñaar yëpp bu ngeen testé lu ngeen ci gis fii ak ay fan sama ceeb nag day ñëw na leen de da ngeen koy nangu ma def ko du ngeen joxe addiya tuuti ngeen may jox wala lépp ngeen may jox kon bu ko defee da ngay julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka bu nekk gannaaw Fatiha nga def laqad jaakum fukki yoon ak benn ñaari rakka bu nekk gannaaw Fatiha laqad jaakum fukki yoon ak benn boo sëlmalee nga toog jël sa kurus wala sa loxo xasbunallahu wa ni'mal wakiil xasbiyallahu wa ni'mal wakiil xasbiyallahu wa ni'mal wakiil ba juróom-ñaari yoon boo ko defee ba pare nga ne fanqalabu bi ni'matin
min allahi wa fadlin lam yamsasum suu wa tabu ridwanallahi wallahi dul fadl alim. guddul déedéet dinañ leen ko bindal, wax naa ko dinañ leen ko bindal. da ngay ma baamtuwaat ko ngeen enregistré ko, wala bu lii weesoo bu jot amee ma bindal leen. mooy ñaari rakka ngay julli, boo jullee ñaari rakka ba pare nga yéene ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma teraanga àddina li ci biir. nga toog ci sa loxo defagum hasbiyallahu wa ni'mal wakiil juróom-ñaari yoon. boo ko defee juróom-ñaari yoon nga jàng aaya boobu mooy fanqalabu ba mu jeex juróom-ñaari yoon. nga defaat hasbiyallahu juróom-ñaar fukki yoon teg ci aaya boobu juróom-ñaar. teg hasbiyallahu juróom-ñaar téeméer nga teg ko ci ba nga am hasbiyallahu juróom-ñaar téeméer nga am fanqalabu aaya boobu. saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar, saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar. boo paree nga yéene li nga ci yéene yëpp nga xool ci topp.